Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mardi 15 août Ousmane Sonko ginnaaw rek ba nga xamee ne arrêté nañ ko mu toll ci diir bu yàgg moom mii di Ousmane Sonko jamono yi sax mu nekk ci hôpital principal ngir ab greffe de la faim boo xam ne rek moom moo ko fa yóbbu jamono yi bu ñu xoolee tey jii rek Ousmane Sonko daal dina am fukki fan ak juróom-ñaar yoo xam ne ma ngay wéy di ko amal greffe de la faim boobu rek bi ñu sukkandikoo nag ci avocat am bii di Ciré Clédor Ly ma ngay yëkkati ay révélation jëmalee ko ci client am bii di Ousmane Sonko niki démb rek moom mii di Clédor Ly demoon na seeta ji Ousmane Sonko ci principal waaye nam ko fekkee daal dinay doy waar loolu ndax ma ngay xam ne Ousmane Sonko la mu jàppoon tey jii la ko jàpp ba léegi nanguwul a lekk benn yoon waaye lu ko jaaxal mooy wér gi yaramam dafa sooxe rek ba foo ko tàkku rek weesu na ko jamono yi Ousmane Sonko daal dinay sonn lool mi ngi sàkku ci état wu Sénégal rek ngir ñu delloo Ousmane Sonko àqam ak yelleefam balaa béy di way mbuus ndax jamono yi na mu fekkee Ousmane Sonko jamono yi daal dina koy tiital jaaxal ko loolu ma ngay naqaru nag loolu rek nga xam ne def nañ ko Ousmane Sonko ba mu def ab greffe de la faim tey jii mu toll ci 17 jours yoo xam ne Ousmane Sonko lekk ko ma nga foofee rek tëdd di wéy di ko amal nee na nag na mu fekkee Ousmane Sonko kenn rek mënu koo natable te ma ngay xam le ne état bi buñ ci jiwul rek dina weesu ndax fii ñu toll nii Ousmane Sonko la mu jàpp moom parce que yéene mu ko bàyyi benn yoon waaye wér gi yaramam daal dina suuxee lool ba jaaxal ñëpp ba képp ku ko tiim rek boo nga xaman ne xamoon nga Ousmane Sonko démb ak tey da nga yaakaar ne tiiru Ousmane Sonko ndax rek na mu mel ca hôpital principal boobu muy sàkku rek daal di koy delloo ay àqam ak ay yelleefam moom mi di Ousmane Sonko